Adjective. Adjective. An adjective tells us more about a noun. An adjective tells us more about a noun. maanaam dañuy adjectif dañuy wax lu bari ci ab nom maanaam ci gàttal adjectif daal moo lay jox benn information boo xamante ni nii ci benn nom daal tey jii bu mbir mu xongoon adjectif moo naan daa xong bu bulaa daan daa bula bu baaxee moo naan daa baax et cetera léegi boo jëlee fii Abo is a careful driver. A careful driver xam nga driver mooy chauffeur. Abo is a careful driver mooy Abo chauffeur bu tey la xam nga yëmul si rek nañu Abo is a driver because boo Abo is a driver xam nañ information bi parce que da nga Abo chauffeur la waaye nag bu ñu ci waxee careful adjectif la careful mooy tey kon liñ ci amee comme information mooy careful kat moo ñu xamal ne Abo ab chauffeur la wante chauffeur bu tey la daal maanaam a careful driver. ok Senegal is a peaceful country. Senegal is a peaceful country. Peaceful mooy jàmm daal c'est-à-dire Sénégal réew jàmm la. Senegal is a country of peace mais peaceful gi dafa nekk adjectif. Senegal is a peaceful country. Sénégal est un pays de paix ou bien le Sénégal est un pays pacifique et cetera c'est-à-dire dëkku jàmm la. kon peaceful gi mooy ñu xamal kat ne Sénégal dëkku jàmm la kon adjectif la moo tax ñu ne an adjective tells us more about a noun. ok I am a shy man. ok bu dee ku jigéen en fait dana I am a shy woman. I am a shy girl wala I am a shy boy et cetera. I am a shy man mooy man dama nekk góor gu am kersa daal c'est-à-dire shy mooy koo xam ne en général du man di wax ci mbooloo nga xam ne le plus souvent dafay day demee am kersa ko en fait pour wax ci mbooloo daal une personne timide en quelque sorte mooy koo xam ne da nga timide daal tu vois. ok kon loolu mooy adjectif. we use adjectives before nouns and after a few verbs especially be. maanaam adjectif yi dañ koy jëfandikoo ci kanam nooy ci kanam noo ak après ay quelques verbes daal spécially bii lu ci mel ne nag verbe être daal spécialement surtout comme bi nga ne a beautiful house kër gu rafet beautiful mooy rafet a beautiful house kër gu rafet boo xoolee beautiful moo ñëw ci kanam house ci kanam noo bi. We didn't go out because of the heavy rain. We didn't go out because of the heavy rain. mooy génn ñoon quoi ndax taw bu bari bi daal. heavy rain heavy moo ne ci kanam noonu heavy mooy lu bari daal en général xam nga heavy 10 lay teg waaye heavy rain en anglais mooy taw bu bari daal. be quiet yemal wala noppil di ngeen a be quiet et cetera. ok bala maa ñëw tey ci